jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mën ta war ñi mee dogal xam la ko war wuute wala kun yónni la rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santal yàlla bu baax ci suñu jotaay yi di ñaan yàlla mu nangul nu ko daraje sëriñ bi ana sëriñ ginnaaw loolu bara noo tàbbi ci jotaay bi nu dabaatal yenn yoo xam ne seetlu naa ko ci li weesu woon te mooy bi may wax démb at miñ sañ ci Mbàkke Kajoor 1881 la tolloog 1294 ci hijriya ci gàddaay ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa juum nag wax 1900 waaye 1900 moo nu ko doon ñaareel bi mooy maam Ousmane mi maami Mbàkke yi ba muy ñëw Jolof at moom atum junni la waaye boobu dama wax ci weeri tubaab yi ci at tubaab yi kon ba tey loolu it njuumte la woon at mi ñëw atum junni la waaye nag ci ati gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hijriya la ba tey am na loo xam ne ku mel ne Lat Joor bi mu ñëwee Kajoor bi mu fa jëkkee ñëw kam lëkkaloo woon ñu ko Ahmad Seexu Ba kooku itam damaa jàppoon ne bokkut ak Ahmad Seexu mi nga xam ne moo daanu ca Samba Sadio waaye am na mbokk yoo xam ne wax nañ ma ne menn mi la Ahmad Seexu mii daanu Samba Sadio nag bàyyam daa siiwee ci Mahdi yu Ba xëy na nag kon muy menn waaye loolu moom lu ñuy gëstuwaat la insha allahu taala bu gën caa am lu gën a leer insha allahu taala kon tey nu wëy rek ci jaar-jaari sëriñ bi waxoon nañ sëriñ bi diirub nekk ak waajuram mësta yëngal dara nañ demee Saalum ba jóge fa dem Pataar ba jóge fa ñëw Mbàkke Kajoor biñ ñëwee Mbàkke Kajoor nag amuñu fa lu mat ñaari at Maam Mor Anta Sali noppalu bi mu noppaloo nag wax nañ la ci xew lépp na ko sëñ bi taxawoo ak nañ ko yóbboo ca deqale ak la fa xew ginnaaw ba lépp waxtaane woon nañ ko démb waxoon nañ ne itam ci at moomu ci la sëñ Masamba Mbakke mu baax ma feeñ ci baraxlu wa at mi Maam Mor Anta Sali noppaloo ndax soxna Issa Dieye Diop dafa dellu woon ca kër nijaayam ndaamuk naar loolu lépp waxoon nañ ko démb waxoon itam ne ci jamono jooju njëkk sëñ bi wootee am na xew-xew bu am solo bu fa am te mooy mbokki Lat Joor yi da ci am koo xam ne daa ñëw dégg nga yeesal ci sëriñ bi tuubaat delluwaat ci lislaam fekk na am na ku ko njëkkoon a def ci jamonoy Maam Mor Anta Sali ku ñuy wax Maxtaar Anta Jeng Diop dégg nga Maxtaar Diop moog Lat Joor ñoo bokk benn baay moo njëkk a ñëw ànd ak sëriñ bi dénk ko boppam ànd ak moom def ko sëriñ di dellu ci moom di déglu ndigalam di bàyyi teram dégg nga ginnaaw jamono yi nag daa am ku ñëw ci sëñ bi moom ginnaaw Maam Mor Anta Sali mel na la daa am ku ñëw ci sëñ bi ku ñuy wax dégg nga biram koddu maram Jóob mii ku ñu xam la danañ ci dellusiwaat ci lu gën a yaatu bu soobee Yàlla biram koddu maram Jóob rakki Lat Joor ñoo bokk benn baay bi mu ñëwee nag ba yeesal ak tuubam ak dellu ci islaamam ci sëriñ bi ngir bëgg a bàyyi mboolem lu dul noona ndax booba yoonu jébbal gi xewagut yoonu tërbiye gi ba tey tàmbaleegut sëñ bi wóoteegut booba waaye gis nañ ko mu dib sëriñ di ku baax nekk ca yoon wa mu bëgg a ñëw ànd ak moom loolu ñu bari defoon nañ ko tàmbalee ci ñi nekkoon ci daara ji ku mel ne sëñ Masamba Diop Sam keroog net li ba mu waxoon nga xam ne moom ci jamono yàgg yooyee la
te gis nga sëñ bi sama taalibe la wax ndax ñoom ñëpp moo leen doon jàngal ca kër ga dégg nga ak ñeneen ñoo xam danañ ci dellusiwaat gis nga mi ngoog léegi Biram Koddu Maram Jóob mii nag bi mu ñëwee ba jébbalu ci sëriñ bi yeesal ak tuubam sëñ bi da koo dénk ne ko tuub gi balaa mën a matamat la nga amee woon ca xareb Samba Sadio da nga koy delloo ñañ ca jàppoon la nga ca amoon lépp daal ca màng ma da nga koy delloo dégg nga xareb Samba Sadio waxoon naa ne mi ngi doxoon diggante Lat Joor Jóob dégg nga te tubaab yi jàppale bu rëy ca xare boobee ndax doon xeex ak ku ñuy wax Ahmad Seexu Ba ni ma ko waxee doon Mahdi Ba yàlla dogal Lat Joor tubaab yi jàppale ko ba mu gañe Ahmad Seexu loolu mi ngi amoon ci fukki fan ak benn ci weeru février 1875 borom xam-xam yi àndoon ak Lat Joor nag dañoo àtte woon dégg nga ne kat ginnaaw kii day woote ak yonent kon alalam sañes na ko jëfandikoo lañ fa jëlee lépp am màng la loolu nag waxoon naa ne am na borom xam yu ci àndoon waaye nag sëñ Mor Anta Sali àndu ci woon sëñ Basiru ni mu waxee mel na ne ñu bari ci borom xam yi ànduñ ci waaye buur bi lañ xamul nuñ koy def waaw buur bi moom booba xëy na mere na maanaam booy xeex ak nit faaw nga mere ko xam nga faaw itam taxawaay ba ci buur bi am ñëpp duñ mën a taxaw fi kanam dégg nga wax leneen lu bokkut ak loolu dégg nga moo tax sëñ bi moom bi kii ñëwee da ko wax ne ko mboolem la fa amee woon demal nga delloo ko bi loolu amee nag mu indi coow lu rëy ndax ab wuute daa feeñ wuute bi mi ngi dellu ci jëmmi xeex bi ci boppam ñoom ñañuy xeexal dañu jàpp ne ab yéefar la ñuy xeexal ndax day woote ak yonent ñaareel ba itam lañ fa jàpp woon ci ay nit jàpp leen i jaam ak alal dañ fa jële woon yëpp dégg nga kon buñ firi àtte bi loolu lépp dañ ko war a delloo xam nga ndax maanaam bu fekkee ñee duñ ay jullit lañ kenn war leen a jàpp jaam xam nga moo tax loolu indi nag dégg nga jafe-jafe bu rëy boo xam ne li lay xamal ne rëy ne mooy kër buur xam nga la fay àgg ci xibaar du bari mais tey suñu détails yu ndaw yi xam nga du àgg ca biir kër maanaam njiitu réew mi yooyu lu àgg foofee rek loolay xew-xew bu rëy lay doon mi nga ko léegi nag bi loolu xewee nag sëñ Basiiru moom wax na ne qad kaana minhu shay'un fi qulubi kathir min al ulama wax na ne borom xam yu bëree bëri maanaam atte bi seen xel dellu ci daal maanaam wax nañ ne rek ñee luñ jële ci ñoom dagan na sañ nañ leen a jàpp jaam sañ nañ ñoo jël seen alal waaye loolu nee na borom xam yi wax dëgg yàlla dañ ko wax waaye taxul seen xel dal ci taxul it ca seen biir dëgg-dëgg ñu àdd ci Mamadou Anta Sali moom wax na ne moom wane na bu wér ne àndu ci moom waaye taxuloon booba nee na ñu déglu ko sëñ bi nag moo njëkk a wax lu wuuteeg atte boobee moom te loolu it da cee def liggéey bu rëy boo xam ni waras na ko seetlu mooy ñu bari ñu jàppoon ne jaam ca lañ leen bàyyee mbooloo mu dul jeex moo xam ni dañ leen defoon ni jaam moom di leen jëfandikoo ni ñuy jëfandikoo jaam keroog Biram Koddu mi ba mu bàyyi ñooñam da ci am ñoo xam ne dañoo bàyyiwaat ginnaaw bi nga xam ne ñooñu ca lañ génn ci njaam moom te loolu sëñ bi kon xeetali na aw xeet mën na ne aw xeet xeetali na leen libéré na leen foofu dégg nga léegi nag loolu bi mu xewee xeexu bu rëy la boo xam ne moom sëñ Basiru nee na azumatil waqiatu nee na nag coow li bari coow li ne kur waaw ndax dañ naan sëñ bii kat kenn xamul fi ne moom kum doon ba noppi li nga xam ne moom la xaadi ju mag ji atte mu firiku li borom xam-xam yëpp ànd mu ñëw ni ànduma ci nga xam ne ku ci mësta masa ànd it da nga koy nëbbu waaye doo ko wax ci kaw daa tàmbali ne moom kat daa juyoo ak borom xam yëpp dégg nga tàmbali wax Lat Joor ne ko kii wërmaalu la ndax bu la wërmaaloon lii du ko firee nii dégg nga am ñoo xam ne sax sëñ Basiru wax nag koo xam ne moom nee na moo ci gënoon a fës moom nga xam ne ci ñi gënoon a jege Lat Joor la doon jaraaf ci moom ak keneen koo xam ne mbokkum Lat Joor la tey jigéen nga xam ne mbokkum Lat Joor la mu jigéen nee na ñaar ñooñu moom sëñ Basiru sax daa wax fañ mujj moom neen ñoo ci gënoon a fës nga xam ne dañu àgg ci wax Lat Joor ne ko
kii de boo ko bàyyee ci nii muy doxe nii dana fi yàq lu bare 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 ndax waxuma dara waaye waa këram yee ñee mu àndal ñoom dégg nga wuute nañu yeneen dongay sëriñ si nga xam ndax yeneen daara yi dañuy jàng rek dem waaye kee moom ñee dañ ko gëm moom dañoo ànd ak moom jàpp ko dégg nga mu jaral leen lu bare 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 waxoon naa démb ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ci irwaaw na dem ne maanaam biram kodd mii sax fi ne maanaam buur bi da ko woo ak ministre yi yeneen jaraaf yëpp ñu teew ñu xamal ko ne ko yow kat li nga def lu ñaaw la ndax da ngaa bokk ak say nawle lenn ndab nga jëkkee ki jug wan ko ginnaaw yemoo ca dégg nga xëpp ci suuf ci ndab li ndabu teraa nga loxoon dañ ko bokk di xewloo nga jëkkee xëpp ci suuf mooy leen man de maanaam jubluwuma nëxal ndab xewal gi jubluwuma xëpp suuf it ci xewal gi li ma def mooy mi ngi mel ne ku weñ saraax na ngay génnee weñ wa xam nga loolu doo ko def ak sa sago loolu rek moo ma dal mooy lislaam ni mu delsee ci xolam ni mu ko taswir bu am solo la mooy ni lislaam delsee ci xolam xam nga lislaam buy dugg sa xol fi ne pas-pas boo koy am fi ne doo ko yëg positif ak yii nii ak maanaam bëgg yàlla ak bëgg rasulullah ak bëgg sëriñ bi yooyu buy dugg sa xol fi ne doo ko yëg xam nga mi ngoog moo tax nag ba mu waxee ñoom it dañ ko dogal ngaan xam ne kii lu dëggu na te moom du moo firi atte bi sëñ bi firi atte bi xam nga moo tax moom toppuñu ko léegi nag loolu bi mu amee nag daa tàmbale nag Lat Joor nag di woolu sëriñ bu mag bi sëñ Basiru nee na woolu na ko ay yooni waaw sëñ Mat Lamin wax na ne léeg-léeg ñu yónnee ko mbind ab leetar léeg-léeg mu delloo leen leetar léeg-léeg ñu yónnee ndaw léeg-léeg sëñ bi yebal ndaw sëñ Basiru nettali na benn ci leetar yooyu boo xam ni sëñ bi lam ko ci wax mooy man de rusu maanaam ñëw gi ma ñàkk ñëw du ceegeen dama doye dal seen mbir dégg nga wala ak rëy wala yëg sama bopp loolu lépp taxut ñaareel ba itam borom xam-xam yii rëgaluma toog ak ñoom fekk Lat Joor da ko bëgg a booleeg borom xam-xam ñu def munaadara waaye mu ne loolu it du ceegee ni dama ko ragal ndax man xam naa ne li ma wax lu wér la te fu wér laa ko teg yow it gis la ak ñëw jàkkaarloo yu loolu awma ci benn jafe-jafe waaye nag la imaamu Malik waxoon Haroun Rachid nee na ba mu bindee téeréem ba lii nag mel na ne am na ñuy wax Haroun Rachid waaye mel na ne am na ñuy wax ne Jaafar Abu Jaafar moom i bokk ci abbas yun yi ci moom la xew woon am na ñuy wax loolu xëy na loolu dañ ci gën a taxawaat bu soobee yàlla dañ ko gën a gëstu waaye lu mën a xew sëñ bi daane ko maanaam sëñ Basiir loolu la ci rot mooy da ko wax ne imam Malik ibnu Anas la ma waxoon Haroun Rachid ca ba mu bëggee mu ñëw di ko jàngaleel ca këram wala mu jàngal ko téeram ba ca këram da ko wax ne kat bu fekkee xam-xam nga bëgg da ngay ñëw fii ci sama jàkka ji bu dee nag mbirum addunaa la tax a jóg ñëw ci pale bi ñu teg la teg gaañi ñëpp di kii mu nekk loo xam ne day maanaam mbirum adduna da ci tabbi na nga xam ne man moom rus naa sama tànk yi ma di ko yëkkati di dox dégg nga wuti mbirum adduna malayka yi di ma séen loolu rus naa ko sëñ bi nag loolu yi la bind ca lettre ba loolu it sëñ Mat Lamin waxaat na ko nee na sëriñ bi moom wax na leen ay yoon ne leen man dama rus sama tànk yi di ko yëkkati di dox dégg nga dem kër buur malayka yi di ma séen loolu rus naa ko waxuma la nag suñu borom moom xam nga xam ne moom gis na lépp waaye rus naa daal malayka yi nga xam ne ñu ngi ànd ak man ñu may séen may dox kër wuti kër buur sëñ Mat Lamin sax wax na ne sëñ Adama Sall nee na nettali na ko ne lettre ba mujj man la ko sëñ bi yónni woon lettre ba mujj yónnee ci Lat Joor nee na man la ko yónni woon nee na boobu lettre da caa wax ne ko Muhammad ibnu Maslamata am ñu wax ne Muhammad ibnu Muslim la ñu ne Muhammad ibnu Muslim radiyallahu taala anhu dégg nga sëñ bi dana ko daa waxoon ne borom xam-xam bu nekk ci buntu buur mi ngi mel ne weñ wu tong ci kaw ay dem ginnaaw kër nee na lettre bi ñëwee buur bi mënu koo jàng xam nga mu jox ko qaadi ji al qaadi ma jaxate kala ba mu ko joxee dégg nga qaadi
daal di koy yër bi mu ko yëree rek jekk tudd yàlla ca kaw ne laa ilaha illallah xam nga li dégg nga Lat Joor ne ko lu mu wax foofu lu mu wax foofu nee na Xaadi daa tudd yàlla sëñ mat lemi ne dana inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nee na maanaam Lat Joor ne ko lu mu wax foofu mu ne ko yow kay waxuta yow man kay lay waxal ndax nee na borom xam-xam bu nekk ci wetu maanaam buntu buur mi ngi mel ne weñ wu tong ci kaw ay dem ginnaaw kër Lat Joor ne ko yow kay waxul la dara yow kay waxut ak yow man mi mu dem ginnaaw kër yi kay dem ginnaaw kër yi kay man lay waxal ne ko yow kay waxul la dara Lat Joor nag foofee nag xam nga koo xam ni xam nga bul fàtte ne Lat Joor maanaam waajuram ci kilifteefu Lat Joor la nekkoon do jël ko dégg nga di ko atteloo dégg nga di ko bindloo ay leetar mu ànd ak moom koo xam ni jamono yooyu daa sëñ bi daana ànd ak moom di fa dem mu nekk dama ni ma jégal tuut tànk xam nga xëy suba mën a wax li xam nga loolu moom sëñ bi lu rëy lay doon moo tax Lat Joor ni moom daal di laaj xaali nag xaali ma jaxate kara nag mooy kii fay coow li moom bu du ko nag moom jafe-jafe bi dana gën a rëy waaye xaali moom moo ko seral wax dëgg yàlla moo ko seral ni mu ko serale mooy Lat Joor bi mu ko laajee loo xam ci mbiram dane ko kii de li ma gis mooy nga bàyyi ko rek bañ koo topp ndax lee muy ne lu dëggu la ci moom xam nga daa am ñoo xam ne lii ñuy wax ni di waxi xataraay mën naa bañ a dëggu ci ñoom nga xam ne tey moom bu ñu leen maanaam dëgguwul ci ñoom daal waaye kii li mu wax ni da day lu dëggu ci moom te foofu la nekk ñaareel ba itam jekk di jëflanteeg moom ñaare ci am man nga koo dégg nga daaneel mooy not ko wala nga gañe ko te loolu ba ndamam day gën a fes loolu da koy gën a may ndam bu la daaneelee nag waxi noppi loolu moom ba moom ñëpp moom moo tax jàmmaarloog moom du xalaat loolu la ko alxaadi ma jaxate ka la wax xaadi waxoon naa ne ku bëgg sëriñ bi la te fonk ko te ku ñàkk ki ñaan itam ginnaaw bi jëflante naag sëñ bi yu bëree bëri yoo xam waxoon nañ ci leen dañ ci ñëwaat incha allah léegi bi xaadi yi waxee loolu nag la doon ne ko wax nga dëgg de kon de moom nan ko jàppe ne ndax tool bu ne dina am ab janj ca biir boo xam ni bu loo bay da nga koy dégg doo ko mën a bayaale nañ ko jàppe noonu waaye teewul nag fi ne tey maanaam yenn ci jaraafe Lat Joor yi nga xam ne bu doon jamono yi mën nañu wax wazir ministre ab ministre ñooñu ñoo wëy nag di wëy rek di jaxase rek waaw ak di wax sëñ Basiru wax na ci koo xam ne nee na moom mooy ki ci ëppoon dégg nga lu mu daan jaxase sëñ beeg Lat Joor waxtu ne muy indi ay xibaar di wax sëñ bi def na nangam dugg na fii waaw ngir bëgg rek Lat Joor dal ci kaw sëñ bi yàlla dogal jamono yooyu moom ci la nguurug Lat Joor moom daanu waaye njëkk loolu sëñ bi dem na ba dajeeg Lat Joor niñ dajee mooy sëñ Mat Lamin moo ko nettali nee na dafa am bërëb boo xam ni Lat Joor dafaa ñëw te jege fi sëñ bi ne te sëñ bi xam na ne xaadi moom jàngal na ko ginnaaw jàngal na ko te ku la jàngal rek kilifa la ci yow moo tax faw war na ko siyaare ngir loolu ñaareel bi itam xaadi da doon wëlëree waajuram bu ko jege lool te ñoom ñaar ñu doon ñu sorente ci seen diggante waaw loolu moom ca Saalum la tàmbalee donte ay mbokk lañ sax nag waaye dañoo gën a jaxasoo nag ca Saalum nekk benn mu xamoon seen diggante loolu it kon koo xam ne sa wëlëree waajur la di xaritam di mbokkam di léppam siyaare ko jaadu na sëñ bi nee na bi ma seetloo ñaar yi moo tax ma ne naa dem siyaare ji ko waaye siyaare wul buur ba mu xaadi lay siyaare nee na bi mu ñëwee itam daa fekk xaadi ak Lat Joor toog ci lenn laltu bokk benn bërëb buñ toog waaye neen bi mu ñëwee toogul ci kaw laltu gi waaye daa toog fi suuf moom sëñ bu mag bi siyaare xaadi te nga nuyoo nee na biñ toogee jataay bi ne cell kenn waxut ab diir sëñ bi jekki-jekki wax xaadi ne ko damaa ñëwoon ne doon la siyaar ak doon la nuyu nee na bi mu waxee loolu nag la Lat Joor xam ne kon moom taxuma ko jóg moo tax Lat Joor moom daa di wax xaadi ne ko sun mbir moomee nan ci waxtaan ak moom gannaaw moom noo ngi koy woo ba léegi ñëwut te ñëw na fii nan waxtaan ak moom léegi yow sëñ bi nan ko laaj ba xam lu tax li borom xam-xam yépp atte tëral ko saxal ko te teg ko ci diine nga xëy suba ne maanaam loola demewut noonu dajji ko xaadi nee na daal ne ko waaw kon nan ko laaj daal ne sëñ bi
maanaam léegi dañoo bëgg xam yow lu tax atte bi nu atte woon te borom xam yëpp ànd ci lu tax nga wax lu wuuteeg loolee nee na sëñ bi xarit da ko caa tegal sax ne ko waa ji dañoo wax ne dafa wooteeg yonant nga xam ne deretam moom dagan na lépp loo xam ne itam jëlee nañ ko ci moom it lu lew la ci jullit ñi ndax koo xam day wooteeg yonant kooku moom duutu ab jullit kooku alalam yëpp dagan na moo tax kon ñañ fa jàpp ñu jàpp leen moo tax it alal ji ñu jël ko léegi loolu yow lu tax nga wax lu safaan ak loolu nee na sëñ bi ne cell diir bu yàgg ba mu yàgg mu ne mu wax xaadi ne ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la am danga may leeral rek xaadi ne ko waaw nga tontu ma kay moo tax may wax sëñ bi ne ko ndax am naa ndigalul tont mu ne ko waaw am nga ci ndigal kay mu ne ko day laaj bi ma lay laaj mooy kan moo wax ne kan moo seede bu wér ne Ahmad Cheikhou Ba da doon woote ak yonant dégg nga alqaadi ne ko waa Kajoor gépp a ko wax sëñ bi ne ko waa Kajoor ñooy ay noonam di ñoom lay xeexal di ñoom matuñu ci moom seede nee na alqaadi ne ko waa kër Samba Sadio wax nañ ko mu ne ko waa kër sëñ Samba Sadio ñoom dañoo jëkkee rek ñii jóge fii ñu jóge fii ñu daje fa xeex ñoom xamuñu lu xew moom bay seede moom te xam nga atte balaa mën a wér day am ay seede xadi ne cel ba mu yàgg mu ne ko ayyuhal waladu dalal naaka ala al maliki fa sabaqtana fihi hani an laka summa hani an laka ne ko yow de sunu doom nga woon ñoo la tegtal itam yoonu yàlla waaye jiitu nga nu bu yàgg ma xadi ma xam ku ñeme dëgg la ku ñàkk ki ñaan la itam ku baax la itam ànd gi mu ànd ak Lat Joor it te moog sëñ Mor Anta Sali itam da nga ci yëg ne dañ ko def la sëñ tay ba waxoon maanaam nga xam ne dañuy yëg ne fardu kifaaya la ñu nekk foofu nekkal fa jullit ñi waaye ay nit yàlla lañ ñooñu nit yàlla lañ xadi ku jàmbaar la woon loolee nag ba mu amee nag ci la mbir ma fay nag mbir moom waaye Lat Joor nag moom li tax mbir mi tëlu ko ndax waxoon nañ am na ci bokkam ñoo xam ne bëggoon nañ moom taxaw ci kanam sëñ bi waaye la tax tëluñu ko mooy Lat Joor mbir ma daal di yeneen jafe-jafe daa judd dégg nga maanaam Lat Joor dafa fekk mu tàmbali am jafe-jafe ak tubaab yi ndax tey raay bii nga xam ne moo jaar Kajoor raay boobu Lat Joor da ko nangu woon ci njëlbeen gi ci ay atub 1881 da ko nangu woon déedéet maanaam da ko njëkk a nangu ci ay 1879 foofu jamono yooyu la ko nangu woon nangu tubaab yi jaar la fi raay bi dégg nga waaye nag daa am ci ñi àndoon ak tubaab yi koo xam ni dara traduire tubaab yi ku ñuy wax Samba Fall la ñu wax ne moo ko leeral ne ko kat lii kat tubaab yi def nañ ko waaye am na luñ dëxañ ci biir du loo xam ni seen intérêt la lépp am na ci loo xam ni tubaab yi leeraluñ la ko waaye ay pexe ngi ci maanaam moo wax ak moom daal leeral ko la ca ne Lat Joor nag ne day génnaat ci loolee maanaam yi mu siñente woon ak ñoom loolu mi ngi am ci jamono yi 1881 bi loolu amee nag moo tax tubaab yi itam jàmmarloog moom dégg nga xeex ko ba dàqe ko suufu si Kajoor samp fa keneen koo xam ne doomi ndey ma ku ñuy wax damel Samba Yaaya Fall damel Samba Yaaya Fall moom lañ fa teg xam nga daa mujjoon daanaka tubaab yi ñoo fi teg ko fu ne tubaab yi dañuy yew ni ma ko waxoon maanaam fu ne dañuy ñëw ñooy jël nguur gi waaye nañ koy defee mooy dañ fay teg koo xam ne moo leen fay nekkal boo leen na ren sol ñu fexe ba génn jële la fi loolu nag soriwut ak xew-xew yi lool moo tax Lat Joor mbiram daal di jafe ba mu génnee itam sëñ Basiru nettali na ko nee na daa mujj adduna nëx ci moom adduna nëx suuf ci xat ci moom ñu bari wan ko ginnaaw
ñenn ñi sax mën nañ koo jàppee ne dañ ko wor waaw dégg nga ndax Lat Joor bam boobu loolu la ñuy tuddee atum wër-wër loo wa at yooyu la ñuy tuddee atum wër-wër loo nga xam ne moom bu yendoo fii mën naa fanaan ni feneen dëkk bu mu nar a dugg sax day xool ba xam dëkk bépp ànd nañ ak moom waaye bu fa amee kenn ko xam ne ànd ak moom rek du fa mën a fanaan ndax boo fanaanee dégg nga ñu xibaar ko tubaab yi mbaa ñami ñeneen mbokkam ya nga xam ne ña nga àndoon ak tubaab yi ñu ñëw jëflante ak moom nga xam ne daa mujj armée bi mu yoroon it dégg nga maanaam ak wuute tàmbali cee dugg ay wuute yu bare dégg nga ñenn ñi maanaam ne Lat Joor dana war a bàyyi lépp dem xeex ak tubaab bi dem Kajoor bu ñuy dee bu ñuy def di ndax wër bi ak ndax dem nañ Saalum fa nañu dugg fa ndax ginnaaw bi dem nañ Saalum dégg nga maanaam mi ngoog nga xam ne mujj na sonn lool dégg nga am ca nag ci biir armée bi ñoo xam ne moom dañoo ànd ak doomi ndeyam ak doomi mbokkam mu jigéen bokk ki ñuy wax Samba Lawbe jarbaatub Lat Joor la dañoo ànd ak moom dellu Kajoor moom bañ demee itam Samba Lawbe moom lañ mujj fal dégg nga tubaab bi mujj nañ ko fal bañ demee dégg maanaam waxtaan ak tubaab bi ba déggoo dégg nga waaye Lat Joor it wëy nag ci wër boobu fu ne mu dugg fa amul fu mu kii ba ne ba mbir ma metti nag la wut siwaat Kajoor bi mu ñëwee tubaab bi nanguñ mu dugg fa muy wër rek bi muy wër léeg-léeg mu dem Jolof léeg-léeg mu dem biir Kajoor léeg-léeg mu dem dégg nga Saalum ba mujj nag mbir yi jafe ba mujj nag mbir ma moom mu xam ne lii mënta wëy te ñu daanaka mboolem maanaam ñi mu àndaloon ñëpp war nañ ko ginnaaw waaw doom ab jarbaatam bee dégg nga moom fal nañ ko moom gaa yu bari itam ànd ca fekk ko ñi meroo nag ñi nga xam ne ñoo doon kii ci jamono yu njëkk yëpp ànd ak moom dégg nga waaw bi loolu amee nag nga xam ne amul kenn fi ne ku koy défendre te moom xam nga adduna moom bu lay wan kanam wan na la ko waaye bu lay wan ginnaaw it noonu nga xam ne moom sëñ Basiru neen daa mujj moom bu doon ay laaf boroomi laaf moom da nga naan laaf yi ci moom moo dam nga xam ne amatul menn pexe bi loolu amee nag nee na ci la xalaat koo xam ni mën naa jëflanteeg moom xalaat xelam demut ci ku may daal na seeti sëñ Bamba sëñ Tuubaa moo tax ci mu jëm xam nga mu seet si waat sëñ bi nga xam ne jàpp nañ ne xëy na Mbàkke la koy fekk ndax boo fekk na sëñ moom tuxoo Mbàkke Kajoor ba dem Mbàkke Bawol waaye li mën a xew ñëw na seet si sëñ bi bi mu ñëwee doon waxtaan ak moom waaw sax am na ci riwaayaat irwa dafa am lu ca dikkut lu ma ci mujj mas a gis loo xam ni indi na ci détails yoo xam ne bokkut ak irwa bi ñu lu nekkul ci irwa bi ñu moon nga xam ne lu mën a xew daal moom dem na fa ba mu fa demee nag bokk na ca lam ko wax li sëñ Basiir wax ne mooy day xalaat jéem a dem ci yenn dëkk yu sori ak yenn réew yu sori yi wuti doole ngir ñëw jàmmarloog ñi nga xam ne ñoo ko wan ginnaaw nee na jàmbat na sëñ bi itam ñu bari ci mbokkam ñoo xam ne niñ ko dëddoo nii ak niñ ko wane ginnaaw ak ni nga xam ne noonu lañ nga xam ne daanaka ñi des fi moom mooy ñoo xam ne tey am na lu ñu seqoon ak moom démb te rus nañoo wane ginnaaw rek waaye bëreetuñ nee na ba mu waxee ba àggal sëñ bi ne ko man day sama gis-gis ci àdduna mooy nga wan ko ginnaaw inna ra'ya fi tawalli dunya an tatawalla anha gis-gis bi ma am daal mooy àdduna si nga wan ko ginnaaw loolu la am ci mbir mi bu ko defee ñii nga xam ne ñooy tubaab yi ñëw yees nga bàyyee leen ak nguur gi ndax ñoom yàlla leen jox doole te ñëw nañ te maanaam yombut ku mën a taxaw fi seen kanam boo ko bëggee itam dégg nga te maanaam sa njaboot gi ngay wax it nga xam ne nga di leen jàmbat ne dañ laa wan ginnaaw ak naa nga ñoom it ñëpp it nga boole leen ci àdduna soosu bàyyi leen dégg nga te nag sa ngànnaay yeeg fas yeeg yi yëpp it nga bàyyi ko fële soo ko defee ñëw ànd ak man wala rek nga sóobu rek wuti yàlla
dox ci lislaam ju leer boo ko defee de di nga bëgg lépp di nga ko am nee na loolu la ko wax di nga noppalu ci mboolem coono yi di nga noppalu itam ci pexe yi ñu lay pexeel ak yëpp boo da nga dem ba génn ci dégg nga sëñ Basiru ne loolu la nee na dana ko daal nga bàyyi sa dag yi bàyyi fas yeeg ngànnaay yi yëpp ak xeex bi nga teg lépp fi suuf adduna moom nga wan ko ginnaaw te ñëw nu ànd ci lislaam wala nga dem seet foo mën a beru nga jaamu fa yàlla loolu boo ko defee di nga am jàmm te di nga am tawfeex te di nga dem ba sant yàlla te xam ne loolu moo gën nee na mi waxee loolu ba àggal sa Lat Joor ne ko sëriñ bi man de xam naa ne li nga wax nii mooy li wér loolu mu awma ci lenn lu may sikkoom waaye nag lu diis ci man la ku mel ne man daal ak fii ma toll mënatuma dellu gannaaw moom wax dëgg yàlla mënatuma ko waaw ndax bañ Lat Joor day jàmbaar nag borom bañ fi ne loolu ndax fi ne bu nangu woon rek tubaab yi wéy di ko fa teg waaye day doon bañ bu cegee luñ ko teg mu nangu ak ko rek yëpp fi ne day góor daal jàmbaar la jàmbaar dëgg la moo tax mu ne ko daal li nga ma wax it dégg naa ko la ma doon wax ci dem wuti doole yooyu yëpp daal léegi lu ci bari dinaa ko teg fi suuf moom ndax xam naa bu wér maanaam dégg naa bu wér maanaam li nga ma wax ne ko fi mu ne nag lenn laay sàkku ci yow Lat Joor wax ko sëñ bi ne ko lenn laay sàkku ci yow mooy lu may jariñ àllaaxira laay sàkku ci yow xam naa moom fi ne sama mbir moom fi mu toll xam naa ko yu bari yi nga wax it dégg naa ko am na ci yoo xam dinaa ko teg fi suuf moom waaye lii nga wax de jekke gi bàyyi lépp moom loolu moom mënewuma ko noonu waaye nag dama bëgg nga fàggul ma loo xam dana ma jariñ ëllëg dégg nga jox ma aw turu yàlla wala ñaan wala lenn ci sa mbubb loo xam dinaa ko mën a jiitloo xam nga seetal lool rek nee na sëriñ bi jox ko ñaan goo xam ni ay jéggalu yàlla laa ak yu ni demee am na ñu ne mooy li tàmbalee yallaahu habli daimal imaani wa xaashi'a al qalbi madal azmaani wali yahab ilman yakunu nafia wa sadiqal yaqini kay utaawi'a wali yahab diinan yakunu qayima faqbal su'ali fa axuuza ni'ama wali yahab aafiyatan min kulli baliyatin tudhibu nuur al aqli wali yahab rabbi tamaam al aafiya wali yahab aydan dawaam al aafiya wali yahab shukran ala aafiyatik wali yahab ghinan anin naasi malik wax nañ ne bayit yooyu bokk na ci li ko sëñ bi joxoon ak ay ñaan ay istighfar moom sëñ Basiru da wax ne ay istighfar ak ay ñaan moom la ko jox nee na ñaari ayu bis lañ ca teg mu daanu nag ca deqale waaw di jàmbaar yoo xam ni delluwut ginnaaw mukk dégg nga mi ngi daanu ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru octobre ci 1886 maanaam delluwut ginnaaw di ko amoonu fit taxawul islaam itam bu baax a baax itam wax dëgg yàlla kilifa yi yëpp xam nga ci wetam lañ nekkoon daara yu bari itam ak ay sëriñ yu baree bari mu taxawu leen kooku kon moo tax jàmbaar la xew-xew yi fi jaar itam boo gisee lu ci ne wane na ci yaatu dënn ndax léeg-léeg buur dellu ginnaaw xam nga day baax ci moom ay buur dëgg-dëgg du bëgg fi ne ku ko wax dara du dellu ginnaaw gis nga bi ko sëñ Xaadima waxee Jaxate waxee ak moom rek ci mbirum sëñ bi nii daal di dellu ginnaaw xam nga teg lépp fi suuf ak bu sëñ bi ñëwee itam mu waxtaan ak moom kii ni mënoon na ba mu ko séenee rek mu ne gaa yi jàpp leen ko loolu lépp mënoon naa xam moo tax kon Lat Joor ko jàmbar la yàlla na ko yàlla dolli yërëm ak dolli ko kii kon noonu la mbir moomu demoon loolu nag bi mu amee nag sëñ bi moom wéy di yor daara ja ni ma ko waxoon sëñ bi wéy di yor daara ja nag boobu fekk na njabootuk Mamadou Anta Sali ña nga fa ñenn ci soxna yi ak ñenn ci mbokki sëriñ bi ak ñoo xam ni ay ñu daa jàng xam-xam la ñu woon ñëwoon fekk Mamadou Anta Sali ak ñoo xam ne mbokki Mamadou Anta Sali yoo xam ni ku mel ne sëñ Mandumbe ci misaal sëñ Mandumbe nga xam ne moom waajuram daa noppaloo ca Saalum sëñ Seydou Mati ca Saalum la noppaloo ay 1874 jamono yooyu la noppalu bi mu noppaloo nag sëñ Mandumbe jóge fa ñëw ci sëñ Mamadou Anta Sali ci daara ja foofee la jàppanteeg sëriñ bi am na ñu bari ñu defoon loolu ku mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo nga xam ne moom ca daara ja la nekkoon
dégg nga ak ku mel ne sëñ Ibra Sarr Njaañ ci misaal ak ku mel ne sëñ Massamba Diop Sam ak ku mel ne sëñ Daaru Assane Ndiaye dégg nga ak ku mel ne sëñ Mouhamad Lamine Gueye Jëmmooy Mouhamad Lamine Gueye Jëmmooy ak sëñ Modou Fadja ma ñang ak ku mel ne sëñ Mor Ndiaye Tàggaar dégg nga ak ku mel ne ki ma waxoon keroog Cheikh Sidi Moukhtar Ka mii doomi Samba Tukulóor Ka nga xam ne moom bàyyam moo ko joxoon Samba Tukulóor waxoon naa ne jàngal na sëriñ bi ca Saloum waaye am na jamono itam dinaa ñëw léegi daa dem seeti sëñ bi daa demoon seeti ko waaye lu mën a xew jox na sëriñ bi doomam joojee muy Cheikh Sidi Moukhtar Ka mi ñu tudde mii nu xam ni tey léegi nii ci jamono ji muy borom xam ci borom xam murid yi kookee mooy maamam kookee nag ba ko bàyyam di jox Samba Tukulóor ko ba mu koy jox sëñ bi da ko wax ne ko maanaam jàng kese taxul ma jox la ko ndax damaa gis ci yow loo xam ni jàng kese mayewu ko jàng kese mayewu ko loolu moo tax ma jox la ko kon ñii moom ak ñeneen ñu ma tudd ak mbokki Lat Joor yooyu ku mel ne Biram Koddu Maram Penda Njaay maanaam Biram Koddu Jóob moom mi ma waxoon nga ne mbokkum Lat Joor la moo doon waajuru sëñ Abdoulaye Jóob Léona lañ wax sëñ Abdoulaye Jóob Léona mi nga xam ne bi sëñ bi ñibbi si Touba moo doon dawal oto ba ak ku mel ne Maxtaar Anta Jeng Jóob mii ma njëkkoon a wax nga xam ne moom moom it mbokkum Lat Joor ak ku mel ne mbokki sëriñ bi nag nga xam ne moom naka jekk seen waajuram dégg nga seen sëñ Mamour Anta Sali moo leen ko jébbaloon ku mel ne borom Daarul Mooti xam ne ba mu feeñee la dugg ci loxom ak ku mel ne maam Cheikh Anta nga xam ne moom it noonu ñoom ñëpp Mamour Anta Sali da leen a féetale woon ak sëñ bi ak ku mel ne sëñ Aafe moom it foofu la nekkoon ñii daa mel ne ñoo fa nekkoon am na ñeneen ñoo xam ni maanaam wóoruma ba xam ñi ci des xaw ma wóoruma ba xam ña nga fa woon waxu naan sëñ Mamour Diarra ma nga woon naawel dégg nga sëñ Massamba moom it foofee mu feeñe fa la nekk ab diir doog a ñëw waaye ñii moom jamono ji ña nga fa soxna itam soxna maam Fatou Issa ma nga fa woon moom it leen jàppale waxtu ne dégg nga ak ku mel ne soxna Penda Diop mi nga xam ne moom la sëñ Mbakke Kajoor dégg nga moom soxna Penda Diop moom la sëñ bi defal wasiye boobu yi sëñ Mbakke Kajoor moom mag moo ko dëkkoo woon mooy waajuru sëñ Amar Fall Mbakke ak sëñ Omar Gelongal mi ngoog ñooñu mel na ne maanaam nekkoon nañu ak sëñ bi ci lay nuru ndax mi ngoog loolu lay nuru ndax ñu ko daa jàppale itam ba tey itam sëriñ bi kon noonu la doxe ba at ma ca topp rek xam nga Mamadou Anta Sali bi mu fi jógee 1299 at ma ca topp muy 1300 ca koor ga ci wax ji gën a dëgër mel na ne ca la dégg nga maanaam sëñ bi woote ci maanaam boo àndeek waxi sëñ Basiru ji at ak genn wàll loolu rek la lay jox maanaam koor ga nga xam ne moo ca topp wala ga ca toppaat rek ndax sëñ moom ba fi Mamadou Anta Sali ji jógee mel na ne at ma ca topp rek ca la woote rawatina sasin moom ma assasine bokk at ma ca topp ñaari at bokk daanaka lu xaw a jege ñaari at daal assasine mooy koor ga ba mu ñëwee ba dellusiwaat rek daa mel ne ca la sëñ bi woote ndax ñu bari ci mag ñi ku mel ne sëñ Mbàkke Buso ñooñu dañuy wax ne maanaam ci koor lañ jébbalu sëñ Mbàkke Buso moom ci ñi nekkoon ak sëriñ bi ci la bokkoon waaw ak ku mel ne sëñ Adama Gueye ñooñu ñëpp ñoom njaboot dañuy wax ne ci jamono yooyu lañ mel na ne koor daal mel na la ci la woote bi am te loolu mel na ne dañuy wax ne ñaar fukki fan ak juróom-ñaar moom lañ daa def bisu Laylatul Qadr Laylatul Qadr googee bañ ca noppee ba sëñ bi dugg ci biir daa mel ne ba mu génnee nag ca la taxaw ca digg daara ja nag waxam ju siiw joojee yorub dokkam ne koo xam ni jàng rek la fi indi nga seeti ku la jàngal koo xam ne nag li nu bëgg nga toog li nu bëgg moom nga bëgg nga toog daara ja yëngu mu tëju ñetti fan yoo xam ne génnut ñi ëppoon ca daara ja dem ndax ñoom jàngal leen fi indi woon ñu néew comme ñii ma tudd nii ca ñooñee la ñii ma ñu jot tudd ci ñooñee toogoon ca lañ bokk loolu nag am na yeneen i
yeneen i mbir yu ci aju yoo xam ni damay ragal ne ren foofu la ni mën a yemal maanaam siira bi bu ko dee nu taxaw ci diir bi weesu li fi sëñ bi def ci ay injaazaat di nga xam ne moom la fi liggéey ci ay jëf yu am solo ci wet yu bare ñam fi seeteeg yu dema noonu ak wax lenn ci meloy sëriñ bi ak i jikkoom yaakaar naa bu ñu defaatee ñetti jotaay xam nga magal ga daal agsi moo tax woote sëñ bi kon foofu lañ koy taxawal maanaam bu ëllëgee wala saa yu ko yàlla dogalaate rek nu wëyale foofu nag waaye gis foofu nag kon ngir mel na waxtu waa ngi dem ci misaal jamono ji li jiitu jamono ji bari na xasida yoo xam ne moom njëkk muy woote maanaam li tax ba mu jugee rek ba njëkk muy woote foofee la ko def yooyu dinaa ci lim lenn yoo xam ne am na ci yoo xam ne nag ginnaaw lii may wax ba Touba la diggante boobu waaye am na ci yoo xam ne ci xasida yu njëkk yaa njëkk la lu mel ne safinatul amaan dégg nga bi nga xam ne lil xaa'ifiina lujaja niiraan yi nga xam ne fukki fasloo ñeent la yoo xam ni da ci wax naafilay guddi yeeg naafilay bëccëg yeeg bis yeeg waxtu wu ne lañ war a def ci naafilaak yu deme noonu nga xam ne alxunya bu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ca la ko tibbee loolu mel na ci jamono yu njëkk yi la moom donte xamuñu jamono dëgg ju mu ko def lu mel ne fathul wahaabil karimi fii bismillahi rahmaani rahim nga xam ne da cee boole ay secret bismillahi rahmaani rahim ak ay jagleem loolu ci njëlbeen googee la ko liggéey lu mel ne bidayatul xidma itam moom tekk na moom bidayatul xidma loolu mel ne ci njëlbeen ga la donte mel na ne ginnaaw bi mu wootee la dégg nga bidayatul xidma fi salaati ala nabi rahma dégg nga ak lu mel ne tuhfatul mutadarriina moom it ca njëlbeen googee la moom waaw wax nañ ne sëñ Bousso bi moo ko sàkku ci moom am ñeneen ñu wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sàkkoon ci moom am ñu wax ne sëñ ma xujja mbay longoor moo ko sàkku ci moom waaye du mën a xew ca njëlbeen ga la moom ak lu mel ne taysirul muassaril ma'muli fi tawassuli billahi wal qur'ani wa rasul loolu ci njëlbeen ga la moom ak xasida gi tàmbale yaqulu ahmadu ilahi ahmadu li anna xayral qawli inni ahmadu xasida googu nga xam ne lu bari ci am si la lu bari ci alfiyatu ibnu malik ci misaali alfiyatu ibnu malik da cee rot xasida gu yéemu dégg nga maanaam googu it ca njëlbeen ga la ak xasida qad aaqani masalan qad aaqani al yawma xubbul ahli wal watani an darki mali dawil anwaari wal fitani xasida googu ci njëkk ba tey xasida inni aqulu wa inni al yawma du xajalin min kathrati dambi wal afaati wal wajali loolu it ba tey ci xasida yu njëkk yi la yi ma wax nag am na ci yoo xam mën naa jéggi woote bi waaye dañ dul xam jamono yum dëgg-dëgg am na ci yoo xam ne ya Tuubaa moom indiwu ma ko yi nga xam ne Tuubaa la ko defee ginnaaw bi nga xam ne wóor na yooyu indi ma ko yi ma wax mooy yi nga xam ne moom xamoo jamono yi waaye wóor na ci njëlbéen nga la lu mel ne chakawtu itam ci yooyu la bokk ak almashrabu shaafi fi madxil mustafa alkaafi ak sullamul jannati fi sanaayi ala muqimi sunnati dégg nga moo tàmbali alhamdulillahi hamdan yadfau algadaba thumma salaatu ala man xubbuhu wajaba maanaam njëlbeen ga nag lenn am na ci loo xam ne ñëpp seetlu nañ ko maanaam sëñ moom bi fi Mamadou Anta Sall jógee at ma ca topp rek gàmm ga ca topp ci la njëkk gàmmo nga xam ne moom gàmm ak boppam ngoo xam ne moo ko defal boobu moom diir boobu nag bëggu tar ci yonente bi itam dafay daa nekkoon ci moom loolu dinañ ci dugg insha allahu taala maanaam bëgg gi mu amoon shawq bi mu amoon xasida gi nga xam ne moom laa mujj wax léegi muy inni aqulu wala boog qad aaqani an mazari déedéet qad aaqani al yawma xubbul ahli wal watani an darki mali dawil anwaar wal fitani dajaa wax ne inni laka dahra du shawqin wa du watarin fa bil mulaqaati qalbil yawma du arani gis nga waxeen yooyu nga xam ne booba la ko tàmbali moom maa ne bëgg a gisee ak yonente bi bëgg a dajeeg moom sallallahu alayhi wa sallam am na beneen qad aaqani bu tàmbalee qad aaqani an mazari maskanal minani madinatan nuuri daaral fardi wa sunani xasida cofeel yooyu maa ne ci yoon maanaam bëgg a dem rasul bëgg a dem ca madinatul munawwara fii ne gis nga ba mu àndeeg sëñ borom daarul mooti ba dem ca as camara sëñ Musaa Ka nee na wax na ko ba ne waaw teen war a ñaan nii rek wuti penku wuti dem Makka te xam nga lu waaye boobu xam nga loolu mënuñu ko ndax boobu dañu doon dox boobu dana ko teen war a ñaan rek dox wuti Makka nee na wax na ko borom daarul mooti kon xasida yooyu almasrabu shaafi sullamul jannati fi thanaai ala muqimi sunna sullamul wusuli fi thanaai ala nabi rasul ca njëlbeen nga la moom it
mooy ala man alayya walastu sadih lahu kulla aamin hadaya madih ak lu mel ne majmau nuurayni fii fawaayidi daarayni nga xam ne daa tuxal yu baree bari ci téere yu maanaam ñu njëkk ña ay njariñ ak yëf yu baree bari yu am solo moo ci ne ak lu mel ne safinatul aman al munjiyatu liqaari'iha min suu'il xaatimati wa balaayal azman moom it ci njëlbeen ga la mel ne ak kanzul muhtadina fi salaati ala xayril mursalin moom damay nuru Tuubaa la moom waaye moom it ci njëlbeen ga la ak adduaawul kabir ci misaal mi ngoog am na itam ay fatwa yoo xam ne jot na ko def nga xam ne doon na borom xam bu mag boo xam ne dañuy ñëw di ko laaj maanaam li ci gën a yéeme mooy sëñ Bousso bi yónnee na ko laaj loolu rek doy fatwa boobu rek doy na ci diggante bismillahi rahmaani rahim ak a'uuzu billahi mina shaytaan rajim maanaam jiital gi ñuy jiital taawus ak yu dema noonu yooyu sëñ bi def na ci fatwa bu gudd boo xam ne njëlbeen gi maanaam wax na ne sëñ Bousso bi moo ko yónnee ab laaj mu di ko ci tontu te sëñ Bousso bul fàtt ni moo ko njëkk a tàmbalee jàngal xam-xam ci ñi ko njëkk a tàmbalee jàng xam-xam la bokk ndax moo ko jàngal ba mokkal maanaam moo ko njëkk a tàmbalee mu jàngal alxuraan ginnaaw mu jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe dégg nga ginnaaw bi itam la sëñ bi la dellu ci kii waaye mel na ne am na lu mu ko jàngalee ci xam-xam dégg nga dégg nga ak lu mel ne fatwa Samba Sadio bi gis nga maanaam mbirum Samba Sadio fatwa ba mu ca def gis nga xam ne boobu daa tàmbali nekk ab mufti boo xam ni dañ koy laaj ci diine mu ci tontu yoo xam ni dara du ko gën a leer moom te boobu da ngay gis peeg fi ne tontu bi mu tontu sëñ Bousso bi boo ko yëree da ngay gis ne daa yëmut ci lii ñu doon jàng nii téere yii nii dellu na ci yeneen i téere yoo xam ni maanaam bokkut ak yi ñu xamoon fii ba tey lu mel ne sëñ Momar Kan Dingaraay sëñ Momar Kan Dingaraay gis nañ way yim ko way ndax moom daa mosoon a ñëw ci sëñ Momar Ansel loolu jamono sëñ Momar Ansel la bi mu ñëwee gis sëriñ bi akuk sellam akuk mbaaxam ak ni mu mel te boobu sëñ bi ci fukkaat ak juróom-ñaar ci lay toll ba mu ko gisee rek ci la bëggal sëñ Momar Ansel ne ko suñu doom ji de da nga xam ne moom al wilayatul kubra ak al imamatul uzma mi ngi dëxañ ci moom waaw ca la ko wax tagg ko maanaam ak si am na bayit yu mu ko tagge yoo xam ne moo tàmbalee ci innal quruna bila sunya azimmatuhum fi raxatayka fa yanqaadu maan qawada hada li ahmada bamba kaana waliduhu bahral ulumi namiral maai mawruda dégg nga maa ne ko xarnu yëpp na nga xam ne seenum nos mi ngi sa loxo ci xeet leen sëñ bi itam wax nañ ne tontu na ko ay bayit mooy qarrat liyal aynu niltul yawma maqsuuda izara manzilana ilfa ibni daawuda wa huwa alxamimu alladi min wuddi ru'yatihi qad kuntu la shakka mundu dahri majhuda fatan fahumun faqihun faiqun fatinun fashin faqad naala min dil arsi tamjida lamma unila uluman saaxabat adaban inda alwara saara mahbuban wa mahmuda lawla rujuu la kuntul yawma da faraxin lakin yukammiduni rujaahu takmida loolu ci njëlbeen nga fukki at ak juróom-ñaar waaw moom la gis nga xasida gu maanaam sëñ Bousso bi itam sëñ bi dégg nga am na xasida gum ko defal di ko ci way di wax ay jikkoom yu rafet dégg nga am na ku ñu wax itam sëñ Abdou soxna Komba soxna Ñang ak sëñ Malick Ñang dégg nga ñoom ñaar it bañ noppaloo sëñ bi defal na leen ak ab marsiya lii ci lim fi liggéey la bokk ba tey lu mel ne xasida gi nga xam ne moom la bind Sidi Xuuya Kunta nga xam ne moom da doon ab xaritam moom sëñ bi fonk lool mbokkam ma soxna Mariama Kunta moom la am na kum ko tudde sax ci njabootam mooy mbokkam sëñ Fallu moom it de xasida gu rafet ba tey diggam ak Xaadima Jaxate Kala itam xëy na dañ ci taxawaat am nay musaajalaat yu bari yu fi dox ande Xaadi day wax sëñ bi tontu ko mu waxaat sëñ bi lu mel ne seen xasida googu gi nga xam ne moo tàmbalee ci lam attahim nga xam ne maanaam sëñ Xaadi daa mel ne moo ko def liman hamat baada shaybin abratun wa bama araqaha kilmata suda bama wa buma loolu ay xam na ab xew la boo xam ne xëy na du xew du maanaam du ci xaj waaye xasida gu rafet la Xaadi def ko sëñ bi tontu ko dégg nga tontu yu rafet moom it ci même
baxru beeg raw yu beeg yëpp dégg nga am itam yeneen i kilifa yu ko dégg ku mel ne sëñ Alaaji Maajoor Cissé ba mu ko déggee moom it daal di mel ne lu atte nag ñaari wax yi waaw sëñ bi li mu wax moo tàmbalee ci yaa abratan sabbaha qawli bama wa buma halan kafafta bi qawli innani meruma taklimuna bihima lam yaku yamnauna buaydahu min wisalin la taqul banama tajdidu habli wisali laysa da taabin id innahu alyawma wuthqa la taqul tanama yaa xillu yaa sayqu tib nafsan wa zudna bina xayran kathiran wala fiina taqul bëgg ma li annani kulla xiinin abtagi abadan ityaana manzilikum lakinani waruma wéruma boog lakinani wéruma law kaana indi jawaadul xayli arkabuhu rakibtuhu alyawma lakin kulla di amuma mata xabaaniya rabbul arshi aafiyatan zurnaaka yaa xillu faalam annani waruma inni azuruka baada al iidi musriatan qul yaa xabibiya soda hadihi naxuma fekk xam nga xasida gu gudd la xasida gi moo gën a gudd kii waane da koy daan le ay wolof sëñ bi tontu ko ci lii buñ ci xëy na dañ ci taxawaat bu soobee yàlla buñ daan bay def siira moom duñ yàkkamti moo tax jotaay yi moom duñ ci yàkkamti dara bu soobee yàlla mi nga kon loolu it mel na ne ci jamono yooyu la ak lu mel ne tey am na yeneen musaajalaat yu dox diggam ak ñeneen waaw maanaam ak xaadi itam ci yeneen mbir sax yu bokkut ak lii nii diggante bi itam sëñ bi def na fi ay tukki yu baree bari yoo xam ne xam naa du xaj tey foofu la ñuy taxaw ndax yoo xamul lépp dana ci xam maanaam sëñ bi danaa def léeg-léeg mu génn dem def ab tukki sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne wër na réew yi wolof yëpp ci jamono jooju maanaam ci jamono ji ba nim ñëwee Touba boog lañ bëgg a wax ba nim dem maanaam fu bari wër na fa ci Saalum ak Waalo dégg nga ak ca Jolof ak fu bari fu mu xam nit ku baax aw waliyu dana dem ba siyaare ji ko bu faatoo mu dem ba ca barabam bu demee ñaanal ko ñaan fa yàlla loolu jamono ji def na ci lu bare loolu moom ci moom sax wax na ne walam azal mundu aqaltu taliba maarifatin billahi jalla taliba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umudi ataaba maanaam fa jultu bayna al ulama wal awliya dégg nga ñim seet nag ci jamono yooyu ñu bari lañ waaw waaye loolu li ko jur mooy fonk gu sëñ bi fonk nitu yàlla ak fonk gum fonk itam waliyu ak fonk gum fonk borom xam-xam ñii moom sëñ bi da leen mës a yema rek dara loolu ci biir waxam rek da nga koy seetlu fi ne fu mu tudde borom xam-xam du ko sàllalu mukk nassa biha sayiduna saaraani ngay wax lay wax nassa biha sayiduna saaraani al aarifu al muhaqiqu rabbaani bu dee Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mu wax ne wa qaala cheikhuna al imaamul jili dégg nga la zala zaridan wa da tabjili bu dee Cheikh Ahmadu Tijaani mu wax ne wa qaala cheikhuna radi Tijaani la zala bayna al qawmi kal marjaani moo tax kooku sëñ bi góor dëgg la daal wax du góor gu ndaw sax nag la zala bayna al qawmi kal marjaani ni wursu marjaan mel ci biir ngalam yi noonu la mel ci biir gaañ yi fi ne kum tudd rek moom sëñ bi fi ne noonu la ci def ci misaal ba mu wax borom junnatul murid cheikh Mouhamadul Khalifa la yaakaar naa fal tanduru fi junnatul murid li cheikhina al kunti yi di tamjidi dégg nga axrajahu cheikhu jalaluddini fi ljaamii saxiri moo jalaluddin Suyuti fal tanduru dalika fi durri thamin li cheikhina mayaarat alxibri lfatin mayaara dégg nga nassa biha mi ngoog maanaam même cheikhuna al Buxaari ak yëpp day gis mu ni ko wax cheikhuna al Buxaari mi ngoog kon ak Cheikh Omar Fouti gis nga lam ko waxal wa kaana sha'nuhu ka qawli Omara man bittuqa wal ilmi qad ta'azzara Cheikh Omar Fouti dégg nga axraja al xukma al imaamul Maalik kon sëñ moom daa mas a fonk borom xam
moo tax diir bii nag danaa génn leen rek di seeti gaa yu baax yooyu bokk na ci ñim seeti sëñ Bousso bi daana dem naawel di ko fa fekk ak sëñ Mamour Diarra ma fa ne looloo mel na ne diir bi seeti na leen fi dégg nga maamam itam soxna Asta Walo xam nga foofu lañ ko denc moom it daana ko dem di ko seeti foofee ci bërëbam waajuramu jigéen sax wax na ne daana fa dem ca Poroxaan di ko fa siyaare itam dégg nga maam maaram itam dem na fa ba way fa xasida sax xasida gi moo tàmbalee ci hamdan liman talaba min kulli walad daawata walidin lahu jaaza rachad xasida gu neex te am solo lool di ko ci ñaanal dégg nga maam maaram kon dem na fa maam maaram ma nga ca Mbàkke Sañanka ca Jolof sëñ Maxtaar Penda Si moom it dem na fa mooy ba mu demee Saalum rek la jàll foofee wax na sëñ Bousso bi moo ko wax ne na fa jàll ñoom sax wax na ne moog sëñ Bousso bi ku ci wax na ko ne ko da ngaa waroon toog te yor daara ja rek waaye nii nga def di génn fekk boobu sëñ moom mi ngi ci xaal boo xam ne moom bu kawe la sëñ Maxtaar Penda Si dégg nga moom fa mu nekk ak naawel xam nga sorewuñ mi ngi wax komboof lañ ko waxee yaakaar na moom sorewut moom it ba mu demee da ko moo ko abal rimaaxu xisbir rahim ala nuxuuri xisbir rajim mooy bu Cheikh Umar Fouti Taal mu yër ko ba muy dellu ba mu fay jógee la ko delloo ba mu koy delloo nag da caa bind aw bayit wax ne man sarrahu naylu asrarin ida nadara fala yufaariq rimaaxa cheikhina Omara ak sëñ Mor Soxna Seck dégg nga wax nañ ne seet na ko ca Saalum dégg nga ak Samba Tukulóor Ka fekk na ko kër Yoro Sadio dégg nga ca wetu Tiwaawoon mu jébbal ko doomam joojee di Cheikh Sidil Muxtaar Ka mu mag ma dem na fi itam kër Manumbe ca Masamba Xari Jeng Jóob ndax daa déggoon booba ne Maxtaar Ndumbe kat dafa am téere fiq bu mu taalif wax na ne moo taxoon mu dem seeti ko di ko gëstu xaas kamar itam dem na ci waaye loolu am na yeneen détails yoo xam ne du xaj booy boon taxaw foofu bu subaa nag ñu àggale yenn yi sëñ bi dox ci jamono jooju indi itam lenn ci ay meloom bu soobee yàlla insha allahu taala ak jikkoom talaata moom xam naa duñu def détail bu soobee yàlla ndax dañ dem ca jumaay Tuubaa bu soobee yàlla bu ko dee nag yeneen bis yi moom danañ fex ba def ko insha allahu taala ba ajjuma nag nu taxawal jotaay bi insha allahu taala ba yeneen jëmbi jamono mas na def ba am benn laaj wala ñu mottale nu ko sëñ bi daa déggee sëñ Mbay Saar day wax ne loolu moom bu ko mësaa wax sëñ bi moom du maanaam du lum ndongo waaye ñoom xaal bañ nekkoon duñu waxe seen sago waxuñu ko seen sago xëy na loola tax waaye sëñ Mbay Saar moom wax na ne sëñ moom daana ko tëral jël suuf def ci gémmiñ gi xam ki bëgg maanaam wax noppi woo mu jël suuf def sa gémmiñ xam nga kooku moom noppi bëgg na nga noppi moo tax wax yooyu moom ki koy wax li ci ëpp du ko wax ci sagoom léegi nag yow mi nga xam ne maanaam yaa ngi ci sa sago moom li gën mooy nga bañ a nettali wax jooju te maandu ci bu loolu lépp weesoo itam am na meneenum prix itam muñ ko mën a jox mu bokkut ak maanaam loolu mënut a génn du génn kenn du leen génn ci diine du amul maanaam sori na lool bokkaale itam lañ bëgg a wax itam wuute naag ñoom ñay wax boog la bëgg a wax de la ñuy wax wuute naag yow li ngay dégg nii li ci ëpp solo daal mooy la sëñ bi waxoon kalaamuhum ida dahaka ya balid faqul kama qaala dhaki abdul wadud kalaamu lawliyaa yi lestu afhamu ñooñu ay awliyaa lañ xam nga sëñ Moussa Kaak sëñ Mbay Saar ak ñooñu ci kummalul awliyaa yi lañ bokk moo tax ñoom seen yoo xam la nga ca xamut maandu ca ba kër nga ci amuk dégg loolu la laaj jàpp xisa boobu di daanaa ko dégg waaye dégguma ko ne sëñ Mbay Saar la ci keneen laa da dégg ñu ne moom la waaye dégguma woon xaw ma woon ne sëñ Mbay Saar la moo ko def xisa yi nag moom bari na lool li ci am solo mooy
xisa boo dégg rek nga wóorlu ko rek ba xam kala ko nettali maanaam xisa bi yow kala ko nettali kooku ngay laaj foofu fu mu ko déggee boo ci amee xel mu dal nga jàpp ko rek waaye loolu moom daanaa ko dégg waaye daw ma dégg ne sëñ Mbay Saar ko def damaa dégg ne sëñ bi am na ci mag ñi xaw ma sax nag ku mu doon maanaam muy sëñ Mbay Saar waaye dañaa am ko xam sëñ bi da koy yónni woon ba mu ko yónnee nee na maanaam ba mu demee fa mu dal ñu boole kooku sërif nañ ko waxee nee na sërif bi bëggutoon a bokk ak moom lekk bëggut a bokk ak moom tëdd ci niñ koy nattalee xisa yooyu moom jërul nattali wala jërul nattali wala bismillahi rahmani rahim